alla Adamo live bi fii lay amee kan leen ko léegi nii ngeen partage ko ñëpp jot ngeen abonné fii lay amee compte bi cas deuxième cas troisième cas ku yàkkamti bokkoo ku yàkkamti demal ngeen partage live bi wuyu ma gars yi xam nga lan laa bëgg wuyu leen ma xam ngeen lan laa bëgg ku nekk ci yéen na jël live bi mu partage ko 10 personnes ku nekk ci yéen na jël live bi mu partage ko 10 personnes 10 personnes ku nekk ci yéen ma toj àdduna bi mu gaaw tuuti temps amul kii moom mooy rakku Maam Njaay Savon bi comme signal Sadikh ma ne ko Sadikh comme signal gars yi wuyu leen ma live bi na jóg ba 4000 personnes 4000 personnes laa bëgg live bi dem wala ma katt ndayam arrêté kaa yi 4000 personnes su ma amul 4000 personnes damay bàyyi lépp man maa moom Sénégal réew mi man maa ko moom Sénégal maay borom man lu ma waxul ci réew mi du am chaque jour ma joxe samay information dugal ko nit weddi ko bu demee ba ci biir day xam ne Adamo moom dëgg parce que man maay Sénégal man kenn waruma di weddi xam nga yéen lan ngeen war a def su ma dugalee dara ngeen ne Adamo lu mu mën a wax dëgg la parce que man du ma waxantu je suis pas n'importe qui ci réew mi man du ma waxantu man du ma waxantu ci réew mi déglu leen ma gis nga man dama jox cër sénégalais yi dama leen di respecté parce que xam naa ne sénégalais yi xam naa fi ma teg xam naa sénégalais yi dayoo bi ma may man su ma waxee Adamo kaay leen ma duul leen nangam gars yi dañuy mel ne ay soccet man rek la ko yàlla may ci àdduna bi live bi mën naa dem ba 8000 dem ba 10 000 personnes te du ma duggagul ci cas bi parce que man maa mel noonu ci réew mi man du ma waxantu bàyyi leen Adamo mu defee vidéo wax dara ngeen koy teggi naan day duul man du ma wax lu amul nee naa leen maa dàq nettali Sénégal mais fen laa du def lépp lu may wax rek damay am preuve lépp lu may wax day fekk mu leer ma nañ lu ma wax xam naa ko nekkuma Sénégal de Allemagne laa nekk mais barki Serigne Babacar si yéen ñii ñu bëri bu ngeen di woon suufur Adamo du ngeen xam ne xew Sénégal ndax maa leen ko gën a xam nii laa ko téye yàllaa leen dimbali ba ngeen abonné ci man di ma seetaan mais bu ngeen abonné woon ci man Sénégal la fay xew mënu leen koo xam man maa ko téye nii laa ko def nii Sénégal nii léegi yàllaa leen dimbali ci loolu waaw yàlla moo leen dimbali ci yéen ngeen abonné ci Adamo mais bu ngeen abonné wuloon ci Adamo boss day maigri l'homme qui n'a rien jamais perdu de sa valeur la femme bien préparée sponsorisée par sa famille les auteurs internationaux plus vulgaires de tout le monde tous les Sénégalais waxuma la Afrique de l'Ouest ku ma sa dugg sama tun gi bu ma la doxatee teere ji nga ngaay wala si ngeen son bu ngeen abonné wul woon ci man du ngeen xam ne xew ci réew mi nekkuma fi de l'extérieur laa nekk comme ni ñu koy waxee maa ngi Allemagne mais dama maîtriser Sénégal xam ko téye ko nii te ku ma woo nga wuyu ma benn appel laay lancé autorité ku mu mën a doon su ma ne laa allo nga ne allo man rek da ko yàlla may da ngeen maa xamul maanaam da ngay am sa nit di ko xeeb man du ma ko ndaw ci réew mi de barki Serigne Babacar si Sénégal fee du ma fa ko ndaw de déedéet koo yaakaar ne mel na ci réew mi nii rek na ma ko mel ko raw te la ma xam-xamu ko nii laa ko téye nii billaahi wallaahi wa taalaay su ma leen koy wax sax ay réew la nii def parce que xamu leen ma moo tax du ma ko ndaw ci réew mi léegi problème Sénégal maa ngi lay ziar ak a mën a capturer commencé na bu yàgg ak a mën a capturer problème Sénégal léegi Sénégalais yi danoo am tey ñetti cas bi ci jiitu mooy ñeenti cas lan am 4 cas bi ci jiitu mooy xale bu jigéen bi ma dugal tey te muy wuyoo si turu joor ñu ëmbal ko ba nu ko ëmbalee France sàcc ay këyitam dem tudd doom ji dem déclaré ko ne moom dafa dof pour ñu nangu doom ji tantaam lëkkaloog Farba moom tamit kenn takk ko mu joxe data bi ci noonu ca Paris lëf li bu demee ba koy joxe sax mu jox ko sénégalais waaye dem jox ko métis lu leen dal ñoo ko yóbbee seen bopp moom laa jël mu expliqué mooy premier cas deuxième cas Maam Njaay Savon dafa jóge Dubaï tey Mintu Sadikh mii di mel ne signal invité ko ci këram kattu ko nag Sadikh da nee na kattu ko mais Kumba Njaay Sadikh nee na dul kat bu mag la
ku mën a nettali la Mame Ndiaye daa jóge Dubaay am dëj rek ñu ne ko sa rakk indi na fi nangam mu woo Mintu di ko saaga ndey dinañ topp kaa bi moom tamit boobu lay tëjee mooy final bi nee naa ko deuxième mais nañ ko def ci ndaare bi beneen bi ci dëggu awus kiti faaw ñu xar data ndeyam moom mi nga xamante si nii moo daan saaga Ousmane Sonko tey moo daan saaga Macky Sall tey bu wëlbati ko di doolal premier ministre ne dafa nekk ci APR waa APR soxlawul caga soxlawul duul kat soxlawul milliardaire bu perte dina ñëw ci moom beneen bi ci tegu ma koy njëkkee moom laay njëkkee sax muy influenceur sénégalais yi xaaral ma dindi signal gars yi influenceur sénégalais yi problème Sénégal déglu ma bu baax influenceur sénégalais yi ñoom ñëpp jaay nañ seen ngor Abdoulaye Sylla da leen a envoyé benn contrat ñi nekk l'extérieur ak ñi nekk Sénégal di bubboo ñoom ñëpp ne jeunesse bi la ñu bëgg Sénégal la ñu bëgg dañuy jàppale jeunesse bi li ko dale ci Dj Xassa jàpp ko ci ñoom cuqali ñokkali ca kaw ñoom Basir ñoom Singom Eva Pindi Kulim Dioum Adja jabaru wan lili kër bi Duudu Ngóor Maggi ñoom ñëpp jaay nañ seen ngor dañuy jàppale Abdoulaye Sylla mooy C50 boobu ngeen di gis ay doomu xaraam yu mag lan jeunesse bi moom boo ngeen dese bone ci ñii ay Dj Xassa ay ñeneen ak ñeneen ñu ku ngeen gis mu def C50 rek dindi leen ko doomu xaraam la ca la bokk ay doomu xaj tereetal yu bon lan man maa leen ko wax kenn rek moo ci dëggu kenn rek moom lañ yónnee contrat bi mu ne leen duma def lii muy Lasga Ndiaye mention spéciale Lasga Ndiaye damaa bëgg ngeen defal ma ko Lasga Ndiaye mayal ma ko ay kër moom rek moo ci dëggu ñi si des ñëpp rawatina mag ji ku katt ndeyam la lim fi wax Wally Seck yëpp yàq ko fi ndax jeunesse bi kañ ngeen gëj a gis mag ji wax ci Ousmane Sonko yàgg na de korom pour nan ndeyam yàgg na ñoom ñëpp jaay nañ seen ngor ndax ku nekk nag ki la dugalal xaalis xam naa ko de xam nga lu may xaar ñu génne di tontoog am lu ñu neex Sénégal maa ko moom ma wax leen contrat yi ni mu demee ak kan moo leen yónnee xaalis bi fan la jaar buñ ko Orange Money ma leen numéro bi moo ko Orange Money Wave moo wax leen numéro bi moo ko Wave bu dee chèque la ñun jox ay millions ma wax la chèque baa ngi nii xanaa maa moom Sénégal xanaa maa moom réew mi kon ku ci ñàpp sa gi ñu mateg la ci code ñoom ñëpp 230 personnes la Abdoulaye Sylla jël 230 personnes la dajale ci influenceurs yi bëri nan ñuy jëf C50 di ko jàppale traité nañ jeunesse bi bàyyi nañ jeunesse bi ñoom ñu ngi ci leneen buñ jógee di mbubboo jeunesse baa ngi dem ci gaal yi Adas Bay bi ci la bokk bi nekk Paris Adas Bay bi damay ànd ak moom ci la bokk même chose lañ ko def ñoom ñëpp ci contrat yi la ñoom ñëpp fissé ay doomu xaraam lam ñii léegi nag damay ñëw ci Awus Kiti barkeelu ci tuuti rek parce que du ma yàgg ci moom doog a ñëw ci kaawu France bi après ñëw ci Mame Ndiaye sax woon nag ma dugal leen Awus Kiti caga Dubaay bi du ma yàgg ci moom nag parce que man Awus Kiti wax ak moom ab duulkat moom wax ci moom gars yi dama koy tàyyel non astafurlah Viviane Chidid waaye enregistré leen ma lii ngeen yónnee ma ko ma jox ko sama yaay ji xam naa dafa sonn Viviane Chidid sama yaay ju baax ji sama yaay ji gën ci man sama yaay ju riche ji sama yaay ju yaru ji te am classe te mën a sañse lool ndam lu rëy la am Viviane am nga ndam siggil nga Sénégal siggil nga l'Afrique Viviane Chidid billaay maa la bëgg xamoon naa ne da ngay am ndam parce que yow sa xol bi rek ndam na Viviane da ngaa baax trop Viviane ni ngay jàppale doomu aadama ak ni ngay bëggee nit ak ni ngay yëgee si nit te mën nit barke alxuraan karim di nga lakk ñu bëri Sénégal Viviane baax Chidid yaa baax te man maa la bëgg ma mama yow lu ma góobe ci yow gar ko barke Serigne Babacar Si yow ak Wally Seck fii laa leen def yow beneen affaire nga ci man barke alxuraan karim da ngaa baax kenn mënu maa jaxaseeg yow
ku la laal na ma ku la wax lu ñaaw man la ko wax ku la tendance dootu ko defati Viviane xanaa du maa la bëgg si nit yal na sa jàmm yàgg trophée bi ña nga doon jonganteel xam nga ne foofu xale du fa dem ay Fally Ipupa Chris Brown Nicki Minaj Beyoncé Usher Alicia ñoom yow ñoom Carbon non ñi nga doon jonganteel fa nga dem ba jël trophée bi indi ko Sénégal non Vivi doon it maa kontaan ci yow sama yaay ji yal na yàlla guddal sa fan félicitation guddal fan amul wér baat bi na gën a wér maa kontaan mama waay adorable maa la bëgg bisou léegi nag damay ñëw ci awus kiti caga du baay bi su ma paree sama yaay ji ndànk rek ku yàkkamti dem man yàkkamti wu ma samay kaa maa moom dëkk bi nee naa la réew mi maa ko moom ku yàkkamti kattal sa ndey nga ripli sa doxatu ndey ba ngaay aw ma lu may yàkkamti man dinaa dajale ay nit di yàkkamti léegi nag gars yi dama bëgg yéen ñëpp ngeen bindal ma ci commentaire yi caga Dubaay pour war leen doole ji ma am Sénégal rek caga Dubaay ci commentaire yi na fees dell caga Dubaay data ndayu awus kiti caga Dubaay yéen ñëpp nag laa wax data ndayu awus kiti caga Dubaay na commentaire yi jolli man nee naa leen seen baay laa xool leen commentaire yi bu baax lu ma bëgg mooy am data ndayu awus kiti caga Dubaay na commentaire yi jolli waay yéen a ngi koy seral de data ndayu awus kiti caga Dubaay mu gaaw très bien lii laa bëgg gars yi waay merci waay maa leen bëgg waay man j'aime waay cëm barki rasulullah xoolal ma lii data ndayu awus kiti caga Dubaay commentaire yi di naaw ngeen ne man ngeen di tendance man damay seen morom mu bàyyi yéen da ngeen a mën lii yéen bu ngeen live foon seen live naan data ndayu aadama léegi nga dégg data ndayu awus kiti wala soko contraire bi ngay déglu man damay seen morom data yaayu awus kiti caga Dubaay ci commentaire yi ñun caga du lu yëpp waaw lii laa bëgg damay yéen aja waaw cëm mi la yéen a ma neex non yéen man na xam nga lan moo ma neex ci patriote yi danoo am classe patriote yi ku nu nawloowul la waa kër Ousmane Sonko ku leen nawloowul la yow ka awus kiti ba ngay katt sa ndey di ñëw ci combat bi danga kee dugg ak doole ci combat bi gis pël bu Sonko muy lijjanti di def li mu war a def nga yaakaar ne mën nga koo daaneel di tàndaas ñëw indi ay duul yu mag nga fi indi awus kiti yaakaar ne waa kër Ousmane Sonko yi noonu la leen di dugge dama ne bërët dëgg sa ndey ñoom ñëpp ñu lay jàppale naan awus kiti Adama da koy daaneel parce que il est trop fort parce que de kattan bi mu am doole bi mu am xamul leen àdduna xamoon naa ne amul doole dajjaw ndayam man lu ma leen wax du dañ xam nga man xulloo yaa waay man li tax ma bari ay noon Sénégal te Sénégalais yi duñ ma comprendre damaa bari noon te duñ ma comprendre man du ma nit nee naa leen lépp lu ma leen di wax da ngeen koy gis bàyyi leen bu ma jotee nit ngeen dugg ci da ngeen di rus gàcce ngeen di am xoolal fi mujjee ak yéen kii du lëfal ndayam man nag li ma yàlla dimbalee xam nga lan la damaa bëri ay noon mais li may bëri ay noon yëpp yàlla daf ma def nag ma dëgër man mën naa xeex ak 17 millions habitants mën naa katt seen ndey te kenn du ma dimbali foofu laa leen rawee 17 millions habitants man nan ma bañ di xeex ak man maa dëgg seen lëfal ndey ñoom ñëpp te dama wut wàllu benn par benn dinaa katt seen ndey ci 17 millions yëpp xam ngeen ma kenn du ma dimbali loolu la ma yàlla may kii doomu xaj la kii tekkiwul lëfal ndeyam awus kitee gën a bon ci lu yàlla bind ñëw di mbubboo Ousmane Sonko nekk Dubaay di cagatu dem leen ci compte jëkkër ji da koo def privé parce que dama affiché jabaram xoolal jabaru jëkkër ji moom la am kim naan jëkkëram la du jëkkëram de faram la da koy kat du photo mariage du dara amul dara lu mu leen mën a way kañ la gëj a gis jëkkër ji xool leen ñoom ñaar kañ leen gëj a gisee dafa wéet danoo gëj a gisee yàgg na waa ji ki muy génnal jabaram mi ngi ci paasam mu def kii du lëfal ndeyam kat la koy doyee cagala nekk na Pastef tas Pastef tey mu ñëw ci dugg ci waa APR dañu laa bëgg ñun waa APR duñu wax ak caga soxla woon kuy jaay lëf li kuy jàpp data bi di juutu awus kattee nan la ci bakkan kattee la ci bët katt la ci nopp katt la ci poq daan katt la ci data katt la ci dayukaay bi lan la lay APR di daye yow kay duulkat bi yemal ci waa Pastef yi rek
ñoom ñoo ko def ndax waxoon naa leen ko bu yàgg waxoon naa leen caga Dubaay bii moyu leen ko ngeen dëgër bopp kii moo gën a lekk lëfal ndeyam ci lu yàlla sàkk waxoon naa leen ko tey am naa dëgg seen kaw ana ñi ko doon faral naan Adama dafa dëgg ndeyam Adama ku katt ndeyam la ku téye bës bi lay bañ awus kiti lay bañ ku faral Ousmane Sonko dina la tàndaas ku faral Ousmane Sonko mu dugg say 18 Adama noonu lay def nañ leen àndandoo soutenir ko jigéen ñi ko doon soutenir katt ngeen seen ndey tey waa Pastef yi Dakar ngeen seen ndey tey ana ñi ko doon soutenir gën leen ngeen wax man duma waxantu man Adama ba ma leen waxee ne kii bës ko dugal ci histoire bi ngeen weddi ma di ma saaga ay ndey tey rus ngeen lu mu yëkkul Ousmane Sonko da koo fàtte man duma nit dee leen may déglu di ma bàyyi xel lu ma leen mas a wax gis ngeen ko nee naa leen du ma fen sénégalais buy wax Adama day fen nee ko da ngay katt sa lëfal ndeyi Adama duul kat la lu ma yëg dana ko duul nettali moom mën na ko lool waaye du fen wax leen ko nee leen ko Adama lu mu yëg mu siiw waaye du fen lépp lu muy wax am na fu mu ko teg te fu leer la koy teg loolu laa bëgg ngeen may seedeel di ma ko waxal man du ma duul kat lu ma wax rek day fekk mu am waaw nee naa leen du ma fen lu ma yëg nag nit ñi dana ko xam waaw léegi nag may leen ma caga Dubaay ci commentaire yi caga Dubaay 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 yi na da jolli aja man Amadou Ba laa àndal mais awuskiti bu saagaa Ousmane Sonko sax ma teppi lëfal ndeyam patriote yi bu leen saagaa ma lekk lëfal ndeyam bu saagaa Pastef ma toj cottu ndeyam nekkul ne damaa ñëw Pastef wala damaa ñëw ci Ousmane Sonko de déedéet moom mii laa bëgg a xar data ndeyam dama bëgg mu leer Amadou Ba moom laa àndal Amadou Ba moom laay jàppale man xaw ma Amadou Ba du ma dégganteeg moom du ma dégganteeg doomam xaw ma fu Amadou féete Macky Sall laa doon jàppale Macky Sall tegal ñu Amadou Ba ne Amadou Ba la tànn moo tax ñu nekk ci ginnaaw Amadou Ba defaluma dara Amadou joxuma dara gisuma Amadou Ba gisuma doomam dégguma ko Macky laa topp Macky tegal ñu Amadou Ba ma ne comme que Macky kii la tànn nan ko wóolu muy Amadou Ba mais teewul awuskiti bu saagaa Ousmane Sonko ma lekk lëfal ndeyam bu saagaa waa Pastef ma toj cottu ndeyam bu saagaa ku takk si Sonko ma lekk tuunu ndeyam waaw caga Dubaay bindal leen ma ko ci commentaire yi mu gaaw caga Dubaay waaw ci commentaire yi waaw très bien gars yi waaye yéen a foor waay yéen a foor lii man dama leen a bëgg man mu leen a bugaax xoolal li may seetaan ci doomu aadama rek man ñii ñu bëgg maa yeb man ñii damay seen morom ñoom man ñii xanaa xam waruma di wax ci yéen ci ñoom sax ndax su ma waxee ci ñoom dañuy am succès nit ñi dañ leen di xam Sénégal di leen di ràññee léegi nag damay ñëw ci kaawu xale bu jigéen bi nga xamante si nii moom moo ñàkk doom ji mu nettali ni mu demee léegi ma ñëw ci kaawu Mame Ndiaye Savon bi tëjee ko après woo leen ngeen ñëw nag ñu waxtaanee ko ndax bu Mame Ndiaye Savon bi moom critique na trop c'est-à-dire fii maa ko yore te moom laay demee léegi nan dugal xale Paris bi nu mu tudd sax moom ki dëkk Paris jël leen rek non jël sama yow Amadou Ba joxul Adamo xaalis yow mu la koy jox yow la ko jox yow te man xaw ma Amadou Ba ñi wax tey wa appel yéeg ci kaw laay bu soko naan ko ñu ngi lay accueillir ñu wax mu naan damay dem Sénégal campagne yow di bus boo tegee sànq dangay laaj Californie Sall bus boo tegee Serigne Babacar Sy xool Interpol la fa am billahi buy wàcc ñuy dëgg ndayam na dem nee na man sama dugg Sénégal ci moom la dépendre non man kii day toog ci live xoolal gis nga fan yi xam nga lu ñuy def dañuy live dañuy wax a wax ba soko nelaw xam nga yow da ngay live doo nelaw ñoom nag dañuy live bay nelaw ci live bi mujj bi dañ leen di wàccee duul kat yéen man dama leen am non mais aw non tey de lim doon wax Ousmane Sonko man damay réew bëgg a dee damaa waaru man ci àdduna non est-ce que xam nga suñu duyoo bi ñu def keroog da leen a metti
man leen ay waay bokkalu leen Dio ñii danañ yàgg Dio xal fi mu doon nii sax yow mënuñoo waxtaan yow dama laa bëgg a jëlaat après bu kaa bi jàllee ndax borom kaa baa ngi nii bu paree ma dugg ci Mame Ndiaye Savon man ak yow nag bu la neexee ñu ràcc ba fajar non mais man kaaw Mame Ndiaye Savon bi Adamo da nga ma ci tudd man lan moo sama yoon non moom moo la ci tudd si audio bi moo nag da nga ma ciy jël nag parce que man bëgg naa xam lu ma ko def lan lu sama yoon waaw moom dafa yaakaar ne yow ak Soko maanaam yéen a yónnee kii Mintu man lu may yónni waa tereteel sa kaa ba pare nga soog Soko may woo de Soko ah Soko may woo appel WhatsApp Soko waaw waaw yow maa ngi lay woo rek. waaw Adamo maa ngi wàcc man kii awma lu man kii du ma nekk fu muy nekk ci kanam baax na waaw ci kanam bu may dugg muy wàcc moom daga bari moom bu may dugg muy wàcc moom. waaw waxal gaaw ma traité cas bi nag Soko wala ma wala après waaw ma ne nga teggi awus kiti mi. waaye awus kiti lëfal ndayam nga naan nga teggi ko awus kiti damay Soko damay dagg sa dambalu baay def ko sarbo si sa dagg sa koy yu baay def ko raakolu si sa juutal sa baay dugal sama koy bi katt ko lekk dambal bi jox la raakol yi ngay tux damay pentur sa lëfal nday def ko drapeau Canada mais Soko mi baa duful ba nga waxaat ma ko amu xaj ok soxna si maa ngi ziar soxna Joor bu delloo ziar. ok Joor da ngay taal sa caméra wala nii nga ko bëgg a defee non ñi baax na si. nii baax na ok léegi Joor waaw. vidéo bi seetaan nañ ko sénégalais yi léegi wax naa leen ne ko yow yaa am cas bi nga xam ne moo yow yaa am doom léegi premier jour bi li ma lay njëkk a laaj demande la ak tontu mooy ba nga ñëwee l'âge de 8 ans Paris fekk ci sa yaay ak sa papa li ma lay njëkk a laaj mooy nan nga def yow ba xamanteeg ndaw si nga waa ji nga xam ne moom moo nekk sa coppe ba ëmbal la ngeen am doom yéen ñaar boobooy première question. ok kooku ab sama benn xarit moo ñu présenté ñuy xamante ba di ni ñu génnee noonu loolu la rek. moo leen présenté ba ni ngeen génnee. waaw. ba mu la koy présenté lu mu la wax. mu ne ma kii de lu sérieux rek lay ut jabar lay ut ak yooyu yëpp ma ne pourquoi pas. waaw joore ngi nii sénégalais yi mooy borom cas bi kii te nee na après bëgg na sax jëkkëru sénégalais ok léegi ba mu la koy présenté lu mu la wax. def na ma kooku daal ku sérieux la ku baax la te moom nekkul ci kaf nekkul ci fo. waaw. après ma wax ak moom mu neex ma neex ko voilà ñu am relation doon génn voilà. relation bi ñaata mois la def wala ñaata at. non matul at nag moom mat na quelques mois de. quelques mois yow quelques mois rek mu ëmbal la ci. waaw. yow ëmb bi yaa ko bëggoon wala moom moo ko bëggoon. alors man dama daan jàng donc. waaw prévoir ma woon ëmb léegi. moom moo ko bëggoon mais man maa décidé te doom ji. ok mais moom ba mu bëggee ëmbal la yow da nga d'accord ci ëmbal googu mu la bëgg a def. non waxuma ko. waxula ko kon nan nga def mu ëmbal la xanaa nit ki bu la dee laal kay dina la wax maa ngi lay laal. waa loolu moom dëgg la. waaw yow ba muy kattanteeg yow d'accord nga. waaw. léegi nag ëmb bi d'accord nga ko wala yow yaa bëgg mu daanu ci biir wax day leer. luy daanu ci biir danga ma koy firil ba mu leer. xam nga waaw daanu ci biir mooy maanaam mu katt la ba pare daanu maanaam jus bi daal sperme bi ci biir mu bàyyi ko ci biir data bi yaa nangu loolu. non loolu yëguma ko woon. léegi ba nga yëgee ne ëmb nga bëggoo woon avorter doom ji. da nga ko bëggoon a téye ko woon avorter bu musuma bëgg loolu. ok léegi man leneen li ma lay laajaat mooy lan moo tax du jàkka du église muy sa coppee takku la defu la dara yow nga nangu moom di seq ak moom kattante ba mu lay ëmbal kattante sax normal na mën ngaa kattante même alxuraan bëgg ko garaawul mais ñëppay def ndax damay kattante keneen ak keneen dañuy kattante mais ëmb bi lu tax nga koy nangu. lu ma doon def yàq biir mais loolu a gën a garaaw di. yàq biir a gën a garaaw. man de ci man loolu gën a garaaw te man moom sama bopp attanu ko xam naa ne sama bopp attanu ko moo tax defuma ko. léegi première kattante ci la amee doom wala yàgg ngeen a kattante. non bëriwut nag moom. li ngeen kattante bëriwul. non. man nga koo compter. waaw. ñaata lay tolloon. déedéet nag loolu dama ko laaj. waaw baax na mais bëriwul daal. non. ok baax na léegi ba ngeen kattantee ba mu ëmbal la ba nga am doom
ba moo yëgee ne ëmb nga yéen ñaar da ngeen a mosoon a dëkk ensemble wala yow da nga dëkkoon fii mu dëkk fii ba ni ëmb bi amee wala nu mu demee man dama dëkkoon sama kër moom mu waaw dëkk ak kër yaayam waaw ëmb mi nag très rapidement dama commencé léegi feebar moom léegi ba ngeen yéen ñaar da ngeen doon génn waaye dëkku leen yow da nga dëkk sa kër yaay moom mu dëkk këram non man sama kër laa dëkk ndax fi may jàngee dafa sori sama kër yaay léegi moom mu dëkk këram moom mu dëkk kër fan la yaayam la ëmbalee c'est fu mu la ëmbalee sa kër wala moom kër yaayam non dañ daan dem weekend yooyu noonu rek waaw xam nga ëmb bi fan la fu mu daanoo fële la kër gi la daanoon wala sa kër ah mais man loolu lu ma ci mën a xam mënoo ma ko ban jour xam en tout cas daal kattante ngeen fee kattante fee fu mu ci doon xamoo ko non mënu ma xam ban waaw jour laa ëmb exactement di ok léegi ba nga ëmbee waaw paren saa yi ay ree damay jàpp parce que ni may traité gaa yi la yow kay waaw léegi ba nga ëmbee waaw xaaral tuuti sama ay paren saa yi ci boppam ay ree moo may jàpp léegi yow ba nga yow soxna si yaa ngi may dégg maa ngi lay dégg ok yow ba nga ëmbee ba nga ëmbee ba doom ji ban ne yow maanaam ban ne joor ëmb na waaw ban ne joor ëmb na léegi yow ba nga yëgee ne ëmb bi génn na mi ngi duuf ci waaw nan nga ko sentiré ak lan nga jëkk a xalaat sama foog naa ku ma ko njëkk a wax mooy sama tante bi ma amal problème bi tey jii moom laa ko njëkk a wax après voilà man dama ko accepter très rapidement parce que kuy dem di def lu la si fekk yow la fekk foofu fan yaa ko wut yaa ko chercher moo tax man dama ko accepter très rapidement pour man c'était très clair du ma avorter du ma yàq biir bi voilà lu waroon a am la yàllaay dogal te léegi ba mu amee laa wax nan ngeen mujjee affaire ëmb bi après ci biir ëmb bi ci ngeen bàyyante ci biir ëmb bi ci leen bàyyante maa ngi tool nga dem sa kër moom mu nekk këram waaw man dama musa vivre sama kër dama feebar entre hôpital ma perdre près de 10 kilos xaw ma 12 kilos ma sonn loolu mënatuma woon toggal sama bopp sangu sax mënatuma ko woon def dafa am ëmb yu tudd noonu loolu hyperémèse lañ koy wax ëmb boo xam te ne daf lay feebar hyperémèse gravide loolu la ko tubaab bi di woowee léegi loolu bi mu jotee samay cousine ñoo ma jël seen kër ndeysaan di ma sang di ma sol lekk di ma forcé ma lekk moo tax sax man naroon naa fi dee sama cousine nag war a dem vacances yóbbuwaat ma sama kër mais sama kër bi maa ngi fa toog une semaine ndox rek laa daan naan ndax lu ma lekk wacc ko te ama woon énergie toogu benn guddi ma sentir sama bopp di dem daal ma feebal loolu ma woo SAMU maanaam pompier yi ñu ñëw jël si ma entré ma hôpital bi ñu gisee sama poids bi maa ngi perdre 6 kilos en 2 semaines ci 2 semaines yi bi ma génnee hôpital nag xale bu góor bi jël si ma mais au lieu que mu déposé sama kër. mais kuy dëbb foofu ci kër gi yow yaay dëbb wala yaay tàccu. man maa dóor sama loxo ci sama. bàyyi dóor yi da wax dañuy déranger waxaat rek. ok wax dafa ñëwee dóor mel ne ko yëri mu yóbbu ma këram ak yaayam mu ne daf may toppatoo. ma ne kon de kii baax na ndax début bi yëpp man kese maa fi nekk maa fi sonn samay cousine ñoo ma doon toppatoo. bi ma demee foofu daal ma commencé remarquer ne xale bu góor bi moom da doon fen fu bëri fen yu bëri sax lu nekk mi fen mais ay détails yu ndaw ba yaay ji ñëw di ma laaj man ak doomam luñ sekk ma ne ko man ak sa doom luñ sekk mu ne ma waaw ndax sama doom bëgg maa wax ak yooyu ma xaar bu guddi ma laaj ko ñuy xuloo daal ba may découvrir ay détails yoo xam te ne moom dafay dem ne nit yi man maa xam na laa koy waxee si wolof daal maanaam man maa ëmb tey ëmb pour piéger ko. ëmb bi moom yaa ko nangu parce que moom takku la nga nangu mu ëmbal ak nii nga rafetee nii xam nga ne waa ji katt na lu neex man di tax man bu ngeen ñëwee ci Europe seen lëf yi ngeen war koo yéene Sénégalais yi fa ngeen di bàyyi koo yu Sénégalais yi dem fekk ñu weex ñi ak naar yi ñooñu duñu ñu baax kooy lëf moom Sénégalais rek kooy moom nga ci wóolu lu tax nga dem ci kooyu naar yeeg mitis yi man loolu bëggoon naa la ko laaj. mais yow it nag kuy bëgg doo choisir fa noonu lay. Sénégalais yi ñoo gën a baax. waaw ñi ngi fi mais
yow fi mu doon nii jëkkëru sénégalais nga bëgg après boo jógee ci lii. fi mu ne nii nag moom xaw ma ndax bëgg naa jëkkër ndax xaw ma bëgg na dara. non koy bu baax fii ci laay bu la dara sama problème yi rek ba pare. yow kan moo la yóbbu woon hôpital ba nga ëmbee ku la doon toppatoo ba ni ngay amee doom. sama bopp. yow kese. man kese. nettalil ñu naqaru hôpital ba na mu demee ba ngay am doom. man jour bi dama sama ëmb xaaral. mënu ma def dara seen kër man noonu laa jógee seen kër ba dem sama kër ba toog fa góorgóorlu demaat liggéeyuwaat même si médecin bi def na ma dama war a noppalu mais toog noppalu ko Europe moom te amoo salaire moom mënu fi am ma dem liggéey ji waat continuer jàng sama école ndax dama doon préparer licence en langue étrangère appliquée ma continuer loolu yëpp ak ëmb bi sama waa école jàppale ma loolu ba ni ma amee sama licence année bi macha allah alhamdulilah. bi may wasin nag dama doon passé sama yëre doom yi xam nga su wasin di approche da ngay am envie nettoyer am envie lu nekk jour boobu ma sonn sama bopp nag sama biir bi di metti may yuuxu yooyu yëpp ma woo Samu ñu ñëw jël si ma accouché 10 heures dañ ma def césarienne dañoo xotti sama biir bi daa maanaam. bi ma opéré nan la. dañ ma opéré waaw. ndax sama doom ji cordon bi dafa li ma sugoon ci baatam te man mënuma accoucher voix basse mënuma pousse voilà. koo yu naar yi la ñooy def loolu koo yu métis yi bu doon bu Sénégal doom ji du tal sax bay la xaasu copp lay def ndax xam nga Sénégal dafa dëgër bopp moo tax doom ji bu jógee day wane ne moom gëree la te fier d'être noir mais ñu weex ñi danoon nooy moo tax ñuy def ay butit di la xaasu ci ordane yeeg yooyu looloo la sonal. continuer. léegi bi ma wasinee xale bi dañ ko jël ñu yóbbu ko te suñ la opéré dañ lay def salle de réveil amul téléphone amul kenn ku fay nekk donc sama doom ji journée bi yëpp ba ay booru 16 heures noonu sage-femme yi la nekkaloon bi ma yoree biñ ma yëgalee man lu ma doon laajte mooy sama doom ndax dama tiit parce que man kooku bi ma ëmbee dafa doon wax ni su ma wasinee dina ñëw kidnappé doom ji donc le fait que gisuma sama doom bi ma ko wasinee ba tey maa ngi tiit biñ ma indilee sama doom ba sama xel bi toog sama xel bi dal ñu jox ma sama téléphone ma woo sama tante moom laa njëkk a woo ndax fi ma ko tegoon comme sama yaay moom laa njëkk a woo sama propre yaay sax ma woo ko vidéo ko wan ko sama doom ne ko xoolal xale mi ngi génne nii mi ngi rafet mi ngi boo mu am na lu mu ko wax alxuraan ci nopp bi mu taril ko ay ñoom suraat ak yooyu yëpp. jàpp nga saar bi. xaw ma lu mu ko wax de fàtte naa ko. suurata lan la. xaw ma lu mu ko doon wax daal daf ko doon defar jëfu maam rek nee na xale su juddee da nga koy yooyu nga koy taril pour aar ko ak yooyu yëpp loolu la wax mu taril ko. léegi après ma commencé woo ñeneen membre famille ak yooyu yëpp mu toog ba ay booru guddi noonu. mu woo ma ñuy waxtaan sama tante moom ci famille kese moom kese moo yëgoon ak samay cousine man li ma doon dudd ak xale bu góor bi ba ni ma enregistré xale bu góor bi ji mu projet mag yooyu yëpp yëfu violence conjugale ak yooyu yëpp mu yëg ko de muy commencé ma culpabiliser naan man il faut ñu woo ko ñu wax ko ni xale bi judd na ak yooyu man la seule raison boo xam te ne bëgguma ko woon wax mooy dafa ne man su ma wëcci ne dina ñëw kidnappé xale bi moo tax ma jox ko ni mu sama tante réussir ba convaincre ma envoyé ko numéro bi WhatsApp mais ma toog xalaat sama xel ñaaw. tante bi mooy Pauline Adama Samb mooy ko bon ki rek mi ngi nii Pauline Adama Samb weeram yi muy mel ne kuy liggéeyee ci Mayga. mooma Pauline Adama Samb mi ngi nii léegi yow ba nga juddoo ba maanaam ba doom ji juddoo ba nga jël doom ji. ba moo xam ne doom ji judd na léegi yow lan moo tax maanaam sa papa sa doom ji tuddaloo ko sa bopp sa tante moo jël sa photocopie carte d'identité sàcc ko dem ci sa far bi yóbbu ko. waaw yaa ngi dégg dem ci sa far bi yóbbu ko ñu tuddal seen bopp seen doom léegi sa turu doom bi nan lañ ko tuddee. waaw foofu laa jëm léegi sama tante bi dama ko envoyé numéro waa ji dama toog 4 minutes laa la wax de. ma xalaat ma fàttali quoi kii menace ma doon menace lépp ak ni mu bonee ma ni kii du man sama biir dañ kaa xotti man kese maa fi nekk famille nekku fi kenn nekku fi su ñëwee fii jël doom ji dafa am autant de droit que man duma ci mun dara ma ne ko bul ko woo envoyé ko vocal mu woo ko après
ma ni bon ma laaj ko mais yow kii bi nga koy woo xanaa gisoo woon message vocal bi ma la envoyé wala mu ne ma déedéet gisuma ko man sama tante bi fu ma ko teg ak li ma xam nga léegi bi vendredi laa accouché weekend bi passé munoo dem mairie pour déclarer xale bi lundi bi xale bu góor bi dem xaw ma nan la def ba jor sama photocopie carte de séjour dem ci mairie ba tuddee xale bi comme moom ni maamam tudd ba pare mani MAN nga saase ndayam def ko soxna wala Moodu munuma xaar góor la wala jigéen sama doom góor la munuma xaar munuma xaar changé ndax moom tant que signé wul biiral bi moo ko tuddee ko Senghor waaw baax na léegi quelques jours passés maak moom ñu xuloo loolu mu envoyé ma ay message menace naan man dinaa la expulser ak yow doo musa am say papier français ak yow xamoo li ma sañ ak yooyu yëpp ma envoyé ko sama tante bi mais moom daal réaction bi daal maanaam di oyofal affaire yi kuy door a wasin yi kenn yërëmu ma mais quelques jours après ma nekk téléphone ak moom mu jékki-jékki ne ma waa man sax audio bi ma la ne woon gaa yi nag man maay mbalak tuuti ngeen di reetaan ndax damay neexal live bi mais kii lu metti la dund soxna si barki Serigne Babacar Si li muy nekk nii lu metti la dafa difficile santam da koo jaay dafa diis torop billahi faa ma commencé jooy ndax gaa yi di jooy déet bu leen jooy man pare naa ci jooy yi dama dul mënta concentré wu pour jooy moo tax demal mais ci appel bi mu ne ma man audio bi ma leen dégguma ko maa ko gën a dégg mais man kenn duma wax waaw ba pare di ma wax déet ma ne ko loolu sa wax mu ne ma waaw ma coupé téléphone bi ma coupé appel bi ndax su ma ko coupé wul naa ko wax loo xam te ne bugguma eggam foofu ndax comme ni ma koy waxaatee dama ko kii moom laa gënoon bëgg si sama àddina dama ko joxoon cër ma envoyé ko message ne ko yow ak famille bi ba keroog may dee naa cër bu leen ma kenn waxati ma noonu laa ko bàyyee ma bàyyi woon affaire yi man boobu pareeguma sax di soupçonné ni yii yëpp am na si ma toog quelque temps di dégg samay affaire papay doom yoo xam te ne waxuma ko waa Sénégal seen yoon nekku ci moom muy dem di danañ koy waxatee dafa doon jàmbat mais fi muy jàmbatee waxaale fa samay affaire sama xol bi commencé tàng ndax man bugguma ku ma xamal te ku ma dugal samay wax bugguma nga dugg ci ma commencé énervé woo naa sama yaay woo sama maam woo samay raqi maam kenn faalew ma ku ma wax nee naa leen kii tooñ na ma nee leen ko tooñ na ma même pour wax nit ki ne que tooñ na ma ñu mel ñu rajo. kenn faale wala de waaye bu ma leen affiché ba ne salaamaaleykum ñoom ñëpp wonan la. faalewuñu ma. xam nga ne kon pom du new de tey ñaata appel nga jot. tey moom woo nañ ma ba menacé ma. xam nga ne Adamo rek may lijjanti lépp ku la woowul dana la woo. léegi. damay gaawal histoire bi sax ndax. gaawal ko ndax dangaa yéex yaa ngi mel ne kuy baaral. te damaa yéex kay non il faut mu gaaw. man daal damay avancer man mois de mars mois de mai bi dama franchement affaire man daf ma metti ba nga xam te ne dama tombé dépression te dama def tentative de suicide mooy maanaam daal dama doon jéem a xaru. boo xaru woon dee de boo xaru am doom war koo yore te ak àdduna bu neex bii. ngay gis ñoom soleil levant di wàcc di jël dessert mbooyo mi di la dugg ngay dem géej sangu ba set def sa caleçon bu ndaw jaaxaan naan sa tee lekk sa yàpp ñu forate la massage la nga tëdd yeewu nga ne da ngay dee dugg ci suuf si naj la ñu naan la man da bu ko xaaral laaw laay la xëy la naroon ngaa dee de xanaa tàggoo oui mais loolu balaa may passer à l'acte sama benn xarit moo prévenir woon police ne kii dafa am ay xalaat yu ñuul léegi loolu bu ko police yégee ñu convoqué ma laaj ma sama numéro yaay ñu woo sama yaay ne ko kii sa doom ji elle ne va pas bien il faut que ngeen taxaw ko rek ngeen nekk ci ginnaawam man daal dama toog quelque temps sama papay doom nga xam te ne moom duma envoyé message pour xool ni xale bi mel indiwu fi couche indiwu fi dara mais loolu man moom sama nekk ndax laajuma ko dara à chaque fois su ma envoyé message pour kookali ma menacé ma wala tiital ma mais daf ma tiital ba tiit ba maanaam tiital na ma daal envoyé ma message na man waaw yëg naa ni da nga bëgg xaru da nga am ay investisseurs di ma kookali ma tiit nag commencé
douter ku nekk sama entourage ma ni mais man kan moo may duulal nii kan moo may fenal ma foog ni sama xarit yi la mooy kookal naa man doomu ngay tàpp moom barki Serigne Ba yaa ngi mel ne kuy kattante jamono ji la ngay tàpp dafa fort doo ko tàpp ndànk su nopp yaa ngi yàqu man nga tàppante de yow en tout cas léegi sa li ngay expliqué mooy yeex waaw ñoo jeex na léegi mu jeex léegi affaire yi daal man à partir du moment boobu dama commencé isolé wu c'est-à-dire que man du ma waxati kenn fu ma jëm du ma ko wax nit loolu dara mois de juillet bi laa ba sama benn ancienne xarit woo ne ma yow daa am ku ma woo nee na dafa bëgg a organiser live nee na dañ may tëggal live dañ may siiwal man ne ko ah bon mu ne waa kooku daf ma laaj ndax mun naa ñëw te man lu ma jaaxal mooy dañ ne sa tante dafay ñëw ci live ma ne ko ah bon ma ne ko ban tante mu ne ma ta tante d'Angleterre sa tante bu dëkk Angleterre ma ne ko ah mu ne ma waa loolu metti ma da torop ma nekk ci mbedd mi di jooy mais à partir de ce moment là bi ma xamee man kan moo ma doon fenal man ci laa décidé man du ma rongañ ñuy wax rongañ du génn ci sama bët yi te man moom ñii duñ ma jooyloo te damaa am doom yoo xam te ne man rek la am moo tax depuis le mois de juillet maa ngi xam te maa ngi noppi jour boobu sax preuve irréfutable. maanaam li tax mu compliqué mooy maanaam kii l'âge de 8 ans la ñëw France déggul olof bu baax. loolu moom mooy peut-être moo tax explication bi yéex léegi. arrêtel sa kanamu tante bi li nga bëgg a wax waa Sénégalais yi mooy daal sa tante bi ku toj la fal ndeyam la baaxul Pauline Adama du ko baax ku la iñaane la ku soxar la bàyyil may expliqué léegi Pauline Adama mii da doon cagatu wala. nan la xamanteeg jëkkër ji ba jëkkër ji takk ko ci bois di la daan dem di wëngalu juutal silib bi. di fecc. waaw loolu moom da daan striptease. dëgg la. waaw ci la ko tubaab bi xamee takk ko ba mu ko takkee mu am ak tubaab bi doom moom it mu bëgg a yóbbu tubaab bi dem jongali ko doom ji tubaab bi nanguwul loolu mu jóge Sénégal ñëw ñu daal di nangu doom ji. waaw ci moom parce que kenn du nangu jongal léegi yow lan moo la jëlee ca kër yaay ba nga tàbbi ci loxoy assistante sociale maanaam ba nga tàbbi ci loxo yi nga xam ne buñ gisee na sa yaay ak sa papa defuñu li la war dan lay nangu lan nga def sa yaay ak sa papa nan nga dëgëre woon bopp nan nga dëgëre woon tuun wala boog lan nga créé ba mën a dem foofu ci loxo yooyu lan nga def lu xew nekk adolescente rek am ay 11 ans 12 ans sama yaay di ma dóor mel ni kuy xeex ak sa moroom mais nag dóor yi nag wax dëgg fa yàlla dafa ma daan yóbbu sànni école ba ay tuñ yu toj ak bët bi deret nekk faak tubaab bi gis ko dañ ma njëkk a yóbbu police une première fois ma weddi ne man dama bëgg a dem ak sama yaay arrêté wul mu ñëw sama diggu école dóor ma fa ñooñu defaat signalement après benn jour nag mu dóor ma di ma sox ak yu nekk ma demee école ñu gis ko def finalement jour boobu laa mujjee. waa léegi yow lan nga daan def sa yaay ak sa papa moom lay dóor. lu ma koy def affaire bu ma sox de daf ne ma bul émaay bu ñuul may émaay bu violet mu ne bu ñuul la ma ne ko bu violet la mu sox ma. waaw ngay léegi yow sa yaay bu la soxee est-ce que jar na assistante sociale di la jël nga fay dem di ko boole. boolewu déggoo ma de man boolewu ma ko daf ma dóor yoo xam te ne ba nga xam te ne lii gis nañ ni kii dañ ko dóor yu metti mais yow boo demoon hôpital man nga suturaal sa yaay ne da ngaa gaañu. déggoo ma de dafa am plusieurs signalements moo tax. que ma bëgg a yow boo waxoon assistante sociale ne sama yaay la am na droit dóor ma comme ni mu may dóoree Sénégal bu doon Sénégal bu kattee sa ndey xam nga ne police du ñëw gendarmerie du ñëw foofu da ngay tooñ ñu téegal sa ndey dara du fa mujj mais xam ngeen ne ci réew mi ngeen nekk def lu leen neex bu dëggee seen ndey ngeen dem assistante sociale police ñëw nangu la loolu rafetul ci say parents yow bala assistante sociale bu mu la nanguwee da nga ko waroon wax ne leen sama diggante ak sama yaay la bëgguma ngeen jël ma damay dellu sama yaay mais xam naa yow yaa bëggoon a dem ndax da ngaa sonn. waaw man kat moom sonn naa. kan moo bëgg toog ñu lay toj ay butéel ci bopp ak di la saag lu nekk tous les jours di ko nga koy dégg ñu lay sox loolu kan moo ko bëgg ban xale moo ko bëgg dem naa ba sës na ko ci protéger naa ko benn yoon ñaari yoon ñetteel yoon ba nag moom na ma tubaab yi jël rek. léegi ca tubaab yi jël la yóbbu la. yóbbu ma ba la yóbboo nga nekk communitaire. luy loolu. case communale. non dañ ma yóbbu famille d'accueil ma dëkk ak ay nit ak yooyu. voilà waaw mooy communitaire waaw. voilà. léegi noonu nga mujjee.
noonu laa mujjee ba léegi nag yow lan moo la metti ba tax nga génn ci réseau yi nar a wax fii dem nga média 7 média 12 war a dem Paris war a toj tari France 24 ak fu ne nga war faa dem def fa interview lan moo la metti ba war nga war a def interview yu bëri yooyu loolu la Sénégalais yi bëgg a xam après nag sa dernière kàddu ONAS jaajëfal la ñu ngi lay dégg. man li ma metti mooy que dama def par les règles c'est-à-dire ma xamoon mooy nit su la tooñee ci famille te mag la dangay dem ci ku ko mag nga affaire yi réglé wu maanaam li ñu naan le linge sale se lave en famille maanaam affaire u famille la man loolu laa def damaa def ba sonn mais nag affaire bi dafa sës nekkul ab xuloo bu ndaw ku bëgg a dem ba ne man moom day dem ne tubaab man damaa dof pour man ñu dindi ma sama doom man kooku amatuma lu ma ciy seet man nag moom comme ni ma ko waxee lu ñu naan gaynde man moom gaynde laa ci sama doom te kenn du xale baa ngi nii de kuy œuvre pour ne man sama doom danga ma koy dindi man kooku yow sama ennemi nga maanaam yow dala metti li tax nga génn ci réseau yi mooy ñoom danoo jël sa tante bi dafa jël say document yóbbu ko di déclarer na dangaa dof parce que danoo bëgg a récupérer sa doom jox ko sa papa te yow bëggoo ñàkk sa doom loolu nga bëgg ku la ci dimbali daal ba sa doom des ak yow loolu la mani ñoom mënuñu fexe ba dindi sama doom samay loxo ndax dofuma dina jàpp ma loolu moom mënuñu ko def damaa bëgg li nit ki di def ci suuf àdduna bi yëpp xam ko ndax bon genre bon yi bon bay def lii sa propre doom mooy sa tante quoi waaw sa tante moom moo la jur moom danaa war a taxawu mais mënul def lii waru laa bon soo ma mënul taxaw sax nga vocalu yaay yi nag nga bañ cee dugg sa vocalu yaay yi moom ku koy déglu ak sa tante ji minute yee gudd man nga fee jàpp salaatu naafale fi jundu ay rakka daan fay tari ay saar man nga tari kaamil bi yépp te du pare moo tax bëgguma koo teg fii ndax damay jàll ci beneen cas vocal yee gudd waaw gudd na torop sax sa tante moom ku bon la du ko baax moom kay waaw du ko baax ndax ku am sa parapiw doom waroo koo tarataare noonu mais yow dinañ la jàppale dinañ la soutenir assistant dinaa woo association des femmes dina ma bind léegi mi ngi may seetaan mu jàppale la ci Paris ba nga taxaw ci taxawaay bu baax kenn mënu laa liggéey sa papa bu ne da lay liggéey di la menacer naan dañ lay liggéey waaw nee nañ sa affaire xarafal bi ñu ne doo ci wax man kay man loolu indiw ma wax dëgg fa yàlla xarafal bi loolu indiw ma te bëgguma see wax te ku nekk rek sa askan su fekkee ñeneen dañ kaa accepté nañ ko accepté man moom sama yaram xarafal la loolu yow bëggoo ko woon man sama yaram la bu loolu moom indiw ma fi wax dëgg fa yàlla mais nag ki ma tooñ ba si diggante ba si kanamu yàlla man moom wax dëgg fa yàlla kenn mënut a taxaw ne ma li may def sa papa la mooy Pauline Adama Samb nga ni Pauline Adama Samb mooy sa tante mooy ku bon ki moom la ni ma bàyyi waaw kay léegi nag ñi ngi lay jaajëfal di la sant du courage suba incha allah wara bi après da ngay continuer di seetaan beneen cas bi man dinaa la woo bu live bi jeexee naa la woo appel léegi dinaa am ñu ma la booleen ñu soutenir la association ànd taxawu jigéen ñi ak ñu wére di ñi dégg merci beaucoup incha allah wara bi di nga am jàmm Sénégal ñu ngi lay jaajëfal réew mi kontaan nañu Adama kontaan nañ public bi bëgg nañu mbaa yow bëgg nga man bëgg naa ndax triste tuma waaw doo boo fi ñëwee da ngay combat laa nekk kenn du ma defati kenn du ma jooyloo kenn du la jooyloo te képp ku la menacé ci ñoom wala mu wax la lu mu la war a wax boo ko tuddalee Adama rek day daw man rek lan ragal Sénégal réew mi sa tàntaak yëpp waaw baax na merci beaucoup yow amal jàmm yàlla na la yàlla defal jàmm sama chéri sama lépp bisou waaw merci beaucoup au revoir merci beaucoup